bala 2005 ko def te kaaba gi fi mu nek ni instant yi kaaba gi dañ ko bëgg démanteler ba lepp lu yalla do fa amati manam yalla do safati lolou ñom ñing ci liggéey commencé déjà jël borom xam xam di len ray di len tecc ñu koy commencé def commencé ci andi ay règles pour dindi sharia bi nekkon kaaba ga na leen ba nuroo New York ba nuroo Washington ap ñu soga na xol ñu jëm lijeenté kaaba gi ndax kaaba gi ñom fi mu nek nonu da fay gêné ci walu vibration yi wax vibration nouvelle ordre mondial c'est que li yépp ku koy wax day melni théorie du complot nga nek waye du théorie du complot li ay plan lay xamé ok man mo lay dégg da nga ay lébak lippone ngay wallahi wallahi yag nuru di nga ñam bañuy wax waxu dañu tejj jumaa yi sëlim jumaa yi bëkk nouvelle ordre di wax ñiko doon dégg doon ré man dama ñëk tok di gëss di xol naan dañu tejj jumaa yi kaba gi soñ koy dañ koy fermer kaba gi dañ ko raser dañ koy raser tok ko man ak wala xol di ré nañ dañuy soppi lolu mësa lañ ko bindon té yépp dañ ko bind na am yi li moy plan nouvelle ordre mondial manam niñu def ci islam ci christianisme fagagal ko ba jël vatican def fa louge ci bir vatican ab de louge man nga ñu dikkal fo pour ñi nga xamne ñoy julli ñu comprendre bu démé ba mbir yi soti julli ñi tamit fan lañu mujjé waaw nga xamne fo mbir yi doré muy église bi niñu leen fété ci europe bu lolu léré ci suñu bop ñun dañu mëna xam très bien gis nga nouvelle ordre bi ba bu ndiké taxaw dafa xol gis ni premier ennemi mo nekkon église bi jang bi ndax église bi xalé bu muy juddu ba ni muy dé ci loxo église lay nek église mo koy baptiser mo koy évangéliser mo koy defal catéchisme def ci mom moral manam mu ragal yalla mu bëgg doomu adama bëgg bokam église rôle mu doon jouer rôle bu extraordinaire la manam église mo nekkon alpha omega wu luñu wax les monarchies yu nekkon europe ndax europe moy actuellement modèle bi xamé ci la suñu gaay sukkandiku donc ba ci france le roi sax suko église nangulu sagane du nekk roi église ce conseil lepp lu ko roi war def église lay conseil chaque fois mo ne gaay ba ci colonisation afrique bi ay pap ñoo ñëk joxé ndigal nak wax ngeen dëgg ma ngeen dem afrique jël fu li ngeen mom parce que yeen né chrétien yeen loy fa jël yeen ko mom pour ci ngay soga am droit ñëw afrique donc église kon dafa amone doole trop moy jangalaté moy xamalaté ku dé tam mo lay défar say say xawé ñum dañoo bañon église ñen ñi ay yéhut lañu won au début ñen ñi ay sataniste lañu moy ñi xamé ñoo ñoom sétan lañu jamm da sétané moy yalla bu baax bi ndax li tamit ni kurel lañu kurel bi xamé nénañu yalla warul yalla du yalla baxul ma ngi djeglu ci kaddu waye dañu suñu pou comme riana bok na yalla moy yalla ne shaytan moy yalla ne yalla baxul yalla fa soxor ndax day fayonté day douraté da fay laqaté ñom yalla deug deug bi ñu ra jamu te moy yalla bi xam mo jara jamu ne moy lucifer moy shaytané ndax mo fekk sax adama yalla bañ mu am xam xam bu ko fekké aljana mu ñew dé ko xamal ko li nga xamé yalla dafa bañ mu xam ko ndax suko xamul day nek yalla comme mom mu ñu fa bëgg def nit yalla parce que on veut reconstruire un nouveau homme donc ñi nak ñoo lekkelo ak yenn say say ñun église bi doole moom dafa bari top il faut ñu xol ñu ko fagagalé gaay commencé xalat ci xalat gi nak fi ñëk tambalé moy comme que église bi ñëpp ñu ngi téyé ben téré tuddé ko bible téré bi ñom vraiment soxna leen dañu fexé ba bible bi ñu dé ko soppi ko ñu commencé liggéey ci soppi bible jamono bi bible liñ ko téré bi niñ ko laalé laal yu doy war la mu nga joxé ben misal rek turu muhammad sallallahu alayhi wasallam nekul ci bible té pourtant bible depuis ciosanam toro mo ngi ci won da ngeen ci yalla instant waxon na ne que kenn dina ñew sama ginnaw te loolu lenn kess la ci ñu dindi dañ ko bindat par rapport ak li ñu bëgg ñom moy li ñu wax ancien testament nouveau testament dañ ko bindat n'est-ce pas muy ben ñu joggé ci loolu jël dundu yeen ci yalla instant ndax li depuis premier siècle christianisme ñu koy commencé di ci liggéey di défarat dundam gi di ko soppi di yaq mu naas joxe misal bu ndaw rek ci pat bi ñu mujju bu ñu wessu li ëpp ci chrétien yo japp ni yeen ci yalla insta dañ ko japp daj ko ci kaw croix ba su vendredi ba paré mu dékki dimanche néna gaay sen ci biir texte yi sax lolu amul ndax ci biir texte yi jiir sax waxon na waxu de ressusciter après 3 jours et 3 nuits digënté vendredi soir bi ñu waxé moñ ko crucifié ak dimanche matin c'est pas 3 jours et 3 nuits ndax 3 jours et 3 nuits dans la bible mom lu lèr la jésus wax na ni le jour 12 heures mom moko wax ci bible wax na la moy jour la moy nuit ndax genèse jangal nañu nan la yalla bindé aduna après à part goudi ak beutek donc pour dire que rek bërn li xamé ñu koy def té xamuñ sax limuy tekki ba ci dudd yeen inshallah pour wan la né ci biir nouvelle monde ordre mondial dem nañ ba dugg ci biir église ci biir église duggal ci lo xamné ni bokku ci won té lolu pour def ko dañu yoni sen ay nit yi xamé ño nekkon sen kurel ñi nekk ay di jang nekk ay prêtre di def concours yi di yek nek prêtre nek évêque nek labbé nek cardinal ba dem ba am nañ sax ay papes yi nga xamné dañoo bokkon ci biir nouvelle ordre mondial bi nga gis ni kon non ñu def église nak fagagal ko infiltrer ko am na sax kenn ku tuddu ku wax welsh Robert Welsh dafa biir bénté tuddé ko the insiders moy nañ so bëggé xex dara
il faut que dougal fay agent xam yo fa nekkal ñu mel melu comme ñom ndax ñom la gaay di gëna mëna déglu ñom ñu nekkal la fa pour yaqal li nga bëgg yaq donc loolu ñu ko def ci biir église yoni fa est-ce que loolu ñu réussir ci église bi pour ñu teunk da nañ ko réussir ci l'islam ndax l'islam bu féké né diiné la jo xamné yalla moko waccé diko aral bopam est-ce que loolu non tamit war nañ ko tit ci biir l'islam luñu wara tit la ndax loolu tambal na paré ndax mode opératoire buñ def ci soppi téré chrétien yi si duggal ay njit man ay imamam man prêtre rek labbe yi nek bok ci ñom ak ñu fowé yaqat dundu yent yalla insa wax ci yu bëri xamé amul ñu ngi def même chose jamm ci islam té ci ndam lu ñu jëm dañuy am ndam lutax ma wax lolu moy 1 ñu ngi travailler ñom ci soppi alquran li mo projet yagg li xamni waxnañ ci ba waxnañ ci lu bëré bëré ci ansam jikko ñu ci wax wax ba sonu donc ci bindal alquran bi xamé actuellement ay kurel ñom neen alquran bi mengotul ak jamono ñu koy soppi kurel yo neen ay juy tañu parce que so jëlé kenn amna ay ay yu ci nekk dafa radical comme yu wax ci ay dafa wax wu xex ak dafa am violence dafa am dafa xex yewut ni ay lañ ko doon dindi amna ay xamé islam ñu gis ñom antul ak parité ndax légui jigen ak goor légui neen ñoyam légui jigen ñaar jigen ben goor ñaar li yantul mana ci 21e siècle donc ñom dañu gis ci dañ ko wara soppi donc ñoon ñu ci liggéey ñom amna suñu tuddu la Ligue des musulmans démocratiques RMD ay imam ñoko bokk pour dekkon amna kon ñu bokk ci biir seen kurel bi te ñu ngi dox li xamé c'est contre l'islam imam kred imam say bobu Ludovic nga xamé goor digeen la bind téré tuddé ko le coran et la cheikh di wax di sosol yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam di jël ay sahaba yu bëd na ay goor digeen lañu won ku su melni abou hurayra sax wax na ni mom homosexuel la won te wax na ay sahaba yu bëd na yent sallallahu alayhi wasallam xamone nako te musuko téré yépp dafa bokk ci yaq de l'intérieur bi xamé ñom les insiders dañu ma imam français dañu waaw dañu yag xam yoon bobu ak imam jigen tamit ñom kahina baxlu nga xamé amatul ay mouru ay mosquée inclusive manam ci biir diiné fondement diiné mosquée mix voilà fondement diiné ñu ci andi légui yeen jangalé bé cheikh xamé ay nit yu fess lañu ñoo jang nek ay julit gëstu bu baaxa baax histoire ak anthropologie di andi li xamé ku oyof ci xol ku pass passam deugarul dañ koy taf n'est pas wa yamul fofu ci biir diiné gi ci mom ñu ngi fexé ci aduna bi yëpp am ay loi am fa ay président xam ñu am ay loi pour jëma damal l'islam fofu soy né France ñom avec la loi parce que ça dañu ba téré fa mais kén amul droit noddu fa pourtant synagogue yi am nañ droit rek c'est ay bir def bruit way julti am droit def au parleur pour noddu parce que jabno bi instant xex bi par nañ ci église yag na fa ni corona mom réussir na délo ci wat ñu ngi ci islam wa corona nak ci sen plan la bok rek oustaz xam nga nouvel ordre bi dafa am ay mbir yi xamé ñom ñokoy créer am mbir yi xamé créer wuñu ko daf leen bet waye dans les deux cas dañ koy xol duñ ko mëna jëfëndiko wé pour doxal suñu mbir nek sen mbir mi gëna am solo donc liñuy wax la meilleure manière pour soppi ay habitudes moy ragal yo lay jangate comme bi corona bi ñëwé tay réew yu bari tay rek ma ngi gis benn vidéo bo xamné dafa def ben dajale vidéo yi fu melni Allemagne France Italie fu melni Luxembourg deuk yu bare bare tay ñu ngi noddu ci kaw ñu leen di dégg légui may julli ñi dañuy cibler première fois julli di ko gis dañu taxaw ci fenêtre yi tal seen portable di ko filmer di kabar di wax Allahu akbar waaw man dama ci gis yu bari nga xamé man dama japp sax ay fake news la pour man mbir yoy amul non amna ci yu am amna ci yu am waaw mais amna ci yeen yu bari nga xamé amul yi ci am nonu gis nga en temps de crise mëna defal ben askan pour mëna def lu gëna reey lu mëna yaq askan bobu lolu stratégie nouvelle ordre la am dafa am li nga xamé né na chaque fois révolution yi gëna ngandé am ci aduna bi jamono titangé la am wala jamono xif gu metti ni ci duñu talté man dañ lay bañ lo xalat pour mëna dox ci sa biir xel def lu bari bu ñu wara def jamono bi insta dañu yobbu aduna bi ci ben syndrome bi nga xamé né na syndrome bobu mo gëna bon sa fièvre bi manam le syndrome du corona manam xam nga instant bi mais instant bi suma bëggee sëkkat dina sourare xaat bu baaxa baax bala ma sëkkat fi ndax na suma sëkkatee te mi stigmatiser ma wala ma dis li wala nga daw ne ma sëñ bi kon gënal fi pour dire que amna luñu installer ci bop doomu adama yi te corona bi yegul fofu sax ci corona chaque fois mo xina c'est la première fois ci histoire aduna ñu jël ben febar ne febar bi kep ku wax ni amul dañ lay dikasso dekk yu bari sida suma ñu fi legi sida amul pour que duma wo kenn ma sonal waye suma ne corona amul ñepp may jappit makas pour dire que amna kon duñu nam amna ñu lal ci ginaaw fiar bobu di nga xamni ci aduna bañ ko lalé suñu rew yi nak kon ko ay topando kat lañu ñom lepp lu xew dañuy topando and ak aduna bi pour doxal lool and ci d'accord donc xamna liñu déssé barétu lool té war nañu ñëw ci vaccin yi mais fi may jéxal ak yow ci nouvelle ordre mondial bi moy batu ordre degg na ci batu ordre kan moy joxe ordre bi waaw nouvelle bu fekke degg na baat bi niñ koy waxe nouvelle non la manam lu bess
ndigal lu bes lu ñuy jot manam ndigal lu bune mëna ko viré non ci wolof non la démé sax ndigal lu bes li ñuy jot ndigal lu bes ak kan moy joxe ndigal li ndigal gu bes gi ci sheytaan lay baye ko manam ordre bi fi yagoon nek li fi yag nek ci kaw suuf moy ko yalla mo mësa doxal jambi yalla moy diglé moy téréwaté yalla mo sañ moy nosté moy nosi mom moy bind tam moy créé ga gis ni ordre bobu mo amone ci suuf ba jamono yi passé ba ci siècle ñu wessu ga gis ni ordre bobu dañ ko wara xewil yalla waratul def fa bes ñu tek bi nga xam légui il faut ñu délo suuf ñam parce que ñoko bind la terre dafa am propriétaire kiko mom deug deug moy sétané néne yalla momu suuf ndax néne yalla ba mu daqé sétané aljana sax daf ko né mena suuf dama suuf ba tok fa muy nak aljana la yoyenti mom mais suuf ci yoyenti momu duko li ni wax nouvelle ordre ñoko bind sa ay tire la motax mané ñu bëré ñu wax nouvelle ordre ñu wax ni rag lu ne doy wax té liru ñu sa ay tire bu baaxa baax donc ñom kon ordre bu bess bi kon moy que pour créer sortu ñu yalla légui pour créer ñom ñoo wara créer seen bop ndax légui bind légui ba ci simulation sank ci walu dom ñoo japp légui effet de goor ak jigen sax pour ñom dañ ko wara créer ba ngay ñew di commander la né man dom bu goor la bëgg am ñu def manipulation génétique yi de mu nek cellule œuf zygote ñu duggal ko ci ben couveuse wala def mère porteuse sax mu ëmb ko wosine mu nek goor man yaay choisir ban sexe la xalé boram yaay choisir bëtt bi nan la wara mel ban nopp nga bëgg mu am ban karaw nga bëgg mu am yépp ya koy choisir ci base donnée bi la nek lepp ci génétique dañ koy défar génétiquement donc kon gis nak ni kon légui yalla mi doon bind ni légui kon duñ ko nekati du nekati ku yémi wax légui ñom japp nañu dañuy bind nit gangu na yalla gi ñom dañu fasiyé tok di doxal lepp yalla doxal manam di def dindi suñu né yalla créé né ñom yalla créé tok buy walu taw ne yalla yursulu alaykum ak nangam ne ñom legi taw bi sax nepp yalla ñom suñ ko bëggaas ñu koy wacce am nañ créé ñu jumtu kay nga xam dañ koy tiré ci kaw mu taw ñe ana rabbukum la la wala ci ñu sax séisme yek tsunami yep jumtu kay science ak les transhumanistes egg na fi xam ne mëna ko provoquer mëna ñu tonéral mëna ñu tawal mëna ñu créé séisme donc kon gis nañ ni kon jot na ko ñu tabax ben nit bu bes nit bobu nak xam na tay jotay duñ ko may way dafa la bu baaxa baax li ñu wax l'intelligence artificielle ak ñu sax les villes connectées man l'intelligence distribuée ça dit que amna fuñ bëgg dem fi nga xamné nit ancien modèle moy ñun ni nga xamé l'homme et la femme la dañ ko bëgg supprimer pour créer nit bu bess bi nga xamé l'homme alpha et l'homme beta et l'homme oméga manam bu bess bi nga xamé day am puce day na war comme téléphone ni mu amé puce nit la bi nga xamé mom ak machine dafa am ay mën mënu machine am ay jumtu kay nga xamé doomu adam normal du ko mëna day na war mom dal xamna nañu fi bayil ancien nouvelle bi rek ancien digal li dal ancien ordre bi ancien ordre nañ ko fi baye man ordre bobu la gëm wa ancien ordre bi dal buma déggé kon nañ ko fi baye lool moy teunk dal wax ji yépp nañu baye ancien ordre bi te nouvelle ordre bi mom ñu téggé ko à côté kon loolu amna solo ci liñ ci léral xamna du doy dañu amaat yeneen jotaay yu gëna jaayatu ngir léral ko inshallah fi ñi jéxalé moy vaccin yi vaccin yi momi bari na ci odé séxuma waaw rawati na covid 19 bi vaccin yi dana ñëwum di ñëw médecin français yi mom tambalé won nañu wax né afrique dañu wara dem tester fa vaccin yi africain yi jug nañu reposé suñu autorité yi ku melni ministre de la santé néna ben vaccin duggu fi bo xamné da fay wax ci lu mel nonu lan nga nuy dikkelé ci loolu waaw covid 19 mom febar la bi xamné amagul vaccin ma fiñ tollu tay ma fiñ tollu tay di vaccin amagu ci waye nak recherche amna ci ñu ngi def ay gestu ci walu vaccin amna lu mat 70 recherche yi xamné dont 3 yi xamné ñu gëna avancer actuellement ci recherche yi ñaar ni chinois yi ñoko mom benn bi américain ñoko mom vaccin nak lu dangereux la té lu bonne ndax ñam dañuy simuler jangoro bi jël ay doomu jangoro bi ya xamné len di ray wala ñuy wañ seen doole do ci yaramu doomu adama pour yaramu doomu adama mëna réagir créer ay anticorps yi xamni ñoy mëna vaincre lolu bu ko réussir ñu jël anticorps yi nak après nak commencer fajj doomu adama yi waye nak li tax may wax ni vaccin lu dangereux la té lu grave la man waxuma sax covid parce que covid bi amul vaccin lolu sombe kessal dañuy xam nga ñom nouvelle ordre bi nak difa nek dañu xarañ té dañu xam nuñuy pc waxna ko fi Sénégal na bañu défé dag ben extrait bu ben télé bi télé franc-maçon la di woy sax ñom ni may xam xamé télé franc-maçon dag len li xamé couvre-feu bu amone Mauritanie la né entre 20h ba 6h du matin kay amatu droit génn gaay tas ko né Sénégal amna couvre-feu dañ doon mesure xol Sénégalais ndax nañu nangu couvre-feu di ko nangu Sénégalais partager ko xawa kaas nopi ñaari fan après le président Macky Sall décrété né couvre-feu dafa am Sénégal donc ñom xam nañ lan moy sondage dañuy sanni xol naka la ko gaay recevoir balaaju ko def
vaccin yoy def nañ ko fi ci Afrique lu bari yon ñeu ñu melni kuy fajaata fek ñu leen joxe ay fièvre donc loolu yagg la ay man waxatuma sax corona bi nga xamné amul fièvre waye man damay wax vaccin yi fi nek tay ji dañ ci wara taxaw am ci jangat vaccin melni rougeole vaccin yu melni hépatite B vaccin yu melni ñuy vacciner xalé yépp dafa nek ci programme bi xamné programme mais yoy vaccin yi fi nekkon nak yu yagg ñun ñëpp ci lañ jaar ñu vacciner yo xamné lu jëm ci walu fièvre lago yi fi amon man nanguma sam ben dom dem vacciner ci vaccin parce que dafa am plan yu nekk ci ginnaw jëg vaccin yi amna aluminium ndax vaccin su ko xam principe vaccin xamna ni vaccin dafa am ay antibiotique am ay stabilisant am ay sel aluminium ba paré am ay antigène ci dougal sel aluminium yoy lu dangereux ci doomu adama la manam le syndrome GBS suñu wax GBS nga xam dafa yak xel di paralyser doomu adama vaccin yi lu muy yokku ci jangoro ci kaw souf jamono bi amul len lu ko mësa yok té kenn ñamul waxu vaccin yi ah bon autisme bu ci autiste xalé autiste yi seen chiffre mu ngi yok yok bu doy wa té kenn ñamewul taxaw am jangat xol vaccin yi vaccin suñu xalé yi autisme moy lan moy xalé yi xamé dafay dañu am ben dañuy yex ci sen faculté mentale yi ba paré dañuy xawa nopi ba paré am ay problème maam sen yaram yi yexa wax ak sen intelligence retardée jamono bi dafa commencé bari té gaay parce que dafa am vaccin yi bari xamé dañ ko obligé xalé yépp né ñepp ñu vacciner pour wër waye mais ku fièvre luñ koy vacciner té fièvre bi xamé amu fi luñ koy vacciner bay jox exemple ndaw xol tétanos suñ la vacciner taxul ba tay na la dal manam mëno am immunité bi té son dalé paré sax mëna la dalat tétanos aérosol c'est que fuñ koy daw ci bir dret lay daw ak ci lymph yi té plaie bi nekul ci kaw dret yi c'est que vaccin mo gën jëriñ et pourtant ben médecin waxul dañ ko arrêté ba tay mais dañu gis na jëriñ la xam nga suñu gouvernement liñ japp moy budé amna lor duñ bayyi ñukoy piquer askan wi tatay jigéen ñi ko ci am doom dañ la jox rendez-vous pour nga ñew ñi défal ay vaccin aluminium buñu def ci vaccin yépp amna aluminium def ci vaccin da fay yak xel doom adam da fay wañu système immunitaire da fay wañu mais da fay wañu sa xel té gaay fuñu bëgg yobu adam dañu bëgg nit yi commencé ñuy wax habitisation ñu bëgg def nit yi ay dof bëri seen xel du fonctionner bu baaxa baax mercure na la mel té mercure mu ngi ci vaccin yépp fluor bi xam mom lañu def mom lañuy jox ci lek yu bari ak chlore bi ñuy def ci biir ndox bi li yépp da fay yak yaramu doomu adama day yak xelam da fay yak mënu yaram bi xamé yalla nu bindé yaram nit ki mënga régler bop fièvre bu dugg sans vaccin day do lool mom xamna benen detail wa inshallah ñu wara yatal vaccin nga xamé 11 lañu ñuy defal suñu xalé yépp 11 yépp ben waru ci ben baxu ci man yaaka man ak ñima andal ñep ak ñima xam ñep xawma ci kenn kuy vacciner doom d'accord lool dañ ci dikal ndax intérêt na sénégalais ñu bëgg xam vaccin ak li ci nekk inshallah taala professeur dañ ñu ko mayat yeneen ni tay ñu xoss ci gën ko yaatal professeur waxtu wi jeexna tay xaw nañu wuy ci ciakutefu ñi setan akhiru zaman ci gën ko guddal lan ngay tagato mbokki setan waaw di ziaré ñep di nuyu ñep di la jaajeufal nak ci jotaay bi la ñaan yalla deugural la te katanal la ba paré yalla waccal bi fi akhiru zaman tawfiq la ci askan bi ndax di gindi di lay bir ak di leral deug yalla man ci fansu atou zaman la bok donc di ñaanal nak senegal ak wa senegal yep di wax ni dafa am ben musibe bu nek senegal bi xamé dañ ko bayiwul xel muy doomu adamay ci lepp lu xew dañuy commencé baña xalat dañ lay yobale ci walu xol ba do ñëmé sax am position da ngay taxaw xol ni ali suma ci waxé ñepp nañ nangam té fekk nouvelle ordre non lay fonctionner dañuy def ay effet d'amorçage d'ancrage yi xamné dañuy bañ nga xalat donc bëri na li fi xew li xamné ku taxaw am gëssu rek tu pousse tout del wat ci yalla ñu ci libi yoon donc nañu gëna dal gaaw baña gaaw wax dañu gëna mandu ci jallé ni jallé information yi mom denkane muy denkane wu amna solo jerejeuf professeur Cheikh Omar Diagne ñu am bekté lool dalalon ko tay ci akhiru zaman diko jaajeufal ndax xatna lool bari yité yu mu nek mais bi mbokki sakko ñu dalal ko ñu nit ñu sakko ko ci la ko nangu wuy siñu inshallah taala danañu ko mayat ci yeneeni jotaay ci yeneeni tombu rawati na vaccin yi gën ko yaatal di sant mbokki yeb di len gëreum di teunké waxtaan rek ci nouvelle ordre mondial nañu fi bayal ancien ordre bi rek bi nga xamné yalla moko don doxal bu dé nouvelle ordre mom loxol sheytaane daf ci dundu do duggu bi nga xamne mom sunu borom subhanahu wa ta'ala moko teureulon ta moy diglé ki téré yi mu jaarale ci yenenteum ñu jox nako mu nekk ci téré bi ba légui ñukoy jang yoy mom nañ ko fi bayyi ndax moono jik fi ta moono jik tamen fa ñi jëm ëlëk moy al-akhira ndax nouvelle ordre mondial bi aduna kesse bi la yam mais nak nouvelle ordre ancien ordre mondial bi nga xamne yalla moko teureulon mom aduna ak al-akhira la ta aduna lu mu yag dafa jeex ñoo ñep dañuy faatu wuy ji sunu borom lo fi am ak no fi mel so faato jeexna keur gi nga xamne ni du jeex mukk muy aljana
ñun ñëpp mom lañu ñaan yalla mu yobbu ñu fa yalla yalla dugal ñu fa di sant mbokk yeb di leen gëreem ci sétan bi wa salam pexé tank bu gudd ak barké olé kalal duté ñu xey la taggé xam xam bu reuy ci yalla ba ci dunya dula fegal bamél yak la témiyam.